أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله mbokki julli di gannaaw nuyoo bi ñoo ngi leen di siyaarewaat di àndaat ak yéen ba tey ci jataay yi xadis bi nga xam ni moom la ñu fas yéene woon a fàttalante tey sayidatuna Aïcha moo ñu ko nettali mu wax ni kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallama yujibuhu attayamunu fi tanaulihi wa tarajulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli muttafaqun alayhi soxna Aïcha radiallahu anha nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa doonoon koo xam ni li ñuy wax ndeyjooru mooy li ngay def nga defe ko ndeyjoor wala bu dee am na ñaari wàlluk ndeyjoor ak wàlluk càmmoñ nga defe ko ci wàlluk ndeyjoor ga wala nga njëkkee wàlluk ndeyjoor ga wala bu fekkente ni am na ndeyjoor ak càmmoñ nga njëkkee ndeyjoor teg ci càmmoñ mu ni loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu da koo neexoon lool da koo bëggoon am na benn riwaaya boo xam ni kaana nabi sallallahu alayhi wasallam yuhibbu at-tayammuna loolu lu mu bëggoon la te lu mu daan def la bañ ràññee ko ba xam ko ci moom mu tudd nag ay mbir wax ni mbir yi moom daana ko ca def nee na daana ko def moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci bu daa sol dàll nee na bu daan sol aw dàll tànkub ndeyjoor lay njëkk a solal aw dàllam doog a solal tànkub càmmoñ aw dàllam ba tey nee na bu daa jaart kawaram wala muy peñe kawaram côté ndeyjoor bi lay njëkk a peñe doog a jàll ci côté càmmoñ bi ba tey nee na bu daan laab te benn muy jàpp wala muy sangu farata wala muy tiim nee na ndeyjooru da ko caa bëggoon lool te da ko ca daan def mooy bu saa yu agsee ci ñaari cër ndeyjoor ak càmmoñ cërub ndeyjoor ba lay njëkk a def doog a jàll ci cërub càmmoñ ba tey nee na yonent bi aleyhi salaatu salaam da ko bëggoon ci mbiram yëpp kon yeneen mbir sax yi ajiwut ci jaamu yàlla da caa bëggoon ndeyjooru te da ko caa daan def ci kaw loolu nag ci la boroom xam-xam yi waxee ni jëmmi ndeyjooru sunna la ci lislaam mooy nit ki lu muy def mu defe ko ndeyjoor wala bokk bu dee am na ndeyjoor ak càmmoñ mu njëkkee côté ndeyjoor jàll ci càmmoñ wala cërub ndeyjoor jàll ci cërub càmmoñ loolu luñ sopp la te luñ digle la luñ bëgg nit ñi di ko def ndax roy ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam ndax da cee saxoon moom yonte bi alayhi salaatu wasalaam di ko def te gis ñu luy wane ni warugar la amut waxut wala mu def luy wane ni moom yonte bi alayhi salaatu wasalaam nii ndeyjoor lu war la te ràññi ko woon na ci loolu nag moo tax kon ñu sunna la am nag ay mbir yoo xam ne dañ koo tudd wax ni bëgg nañ lool ku cay ndeyjooru mel ci misaal lekk ak naan lekk ndeyjoor ak naane ndeyjoor loolu luñ xamoon yonte bi alayhi salaatu wasalaam daañ ko def la saxoon ca ba noppi daa ko digle ba noppi safaan ba it mu tere ko mooy naane càmmoñ ak lekke càmmoñ mooy yonte bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne bu kenn ci yéen lekk càmmoñam wala muy naane càmmoñam ndax saytaane yi ñooy lekke càmmoñ ñoom it ñooy naane càmmoñ naka noonu nit ki buy bind dañuy bëgg bu amul benn ngànt ci loxom ndeyjooram mu bindee loxom ndeyjooram naka noonu kon niñ ko waxee ci lekk ak naan kon ku amul ngànt ci jëfandikoo ndeyjoor ci lekk ak naan dañuy sib muy lekk càmmoñ wala muy naane càmmoñ loolu liñ sib la ndax def ko day nuroog saytaane yi te waruñu leen a nuru ci dara ba tey kuy bind rawatina muy bind alquran bëgg nañ mu bind loxoom ndeyjooram bu amul ngàtt ba tey dañoo wax ni yonte bi alayhi salaatu salaam bu masaan di tëdd da daan tëddee wetam ndeyjooram jëm xibla ba tey yenn bërëb yi bu fekkee day bërëb bu ñu warmaal mel ni jàkka dañuy bëgg nit ki buy dugg mu jiital tànkum ndeyjooram buy génn mu jiital tànkum càmmoñam ndax jàkka dañ koo fonk dañuy bëgg ndeyjoor njëkk fa mujj fa bu doon nag bërëb boo xam ne du jàkka te bërëb bu sobe la mel ni wanak dañuy bëgg moom càmmoñ njëkk fa mujj fa mooy booy dugg sa tànkub càmmoñ ngay jiital boo génn nga daal di jiital sa tànkub ndeyjoor bu dee beneen bërëb nag boo xam ne du jàkka du bërëb bu ñuy warmaal di ko jox benn di ko sellal du bërëb it boo xam ni sobe la comme bu am sobe bërëb bu ñuy waajal di fa def sobe comme wanak am du benn ci ñaar yooyu comme mel ni kër ngay dugg ci kër wala nga dugg ci ab place fi ñuy jaaye
wala yu mel noonu foofu moom dañuy bëgg booy dugg booy génn lépp nga jiital sa tànku ndeyjoor. kon loolu dafa bokk ci yi nga xam ni niñ ko yàlla waxe ñu defal naa leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy seen roykaay bu rafet. mbir mi dafa bokk ci ñu war a roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy ñun jullit ñi lépp lu ñuy def di ko def ndeyjoor li fekk ñi ngi koy mën te amuñ si ngànt loolu luñ digle la te luñ sopp la te tiyaaboo ngi ci ndax roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam la. kon loolu mooy xadis bi nga xam ne moom lañ doon fàttalante wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.